يريد الله بكم اليسر ولا يريد بكم العسر ولتكملوا العدة ولتكبروا الله على ما هداكم ولعلكم تشكرون. يا كتاب الكريم أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل على سيدنا ومولانا محمد النبي الأمي وعلى آله وصحبه وخير خديمه وسلم. mbokk mi yow miy déglu waxtaan wi noo ngi sàkku ci yow ngi julli ci ngeen gi mbindéef sallallahu alayhi wa sallam, donte danga naan sallallahu ala muhammadin. assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. mbokk yi ñu ñëw ak yéen fukkeelu waxtaan ak ñett ci fukkeelu fan ak ñett ci koor gi, di ci indiwaat ay leeral ci salaatu tasbix bi ñu doon waxtaane ci waxtaan mu njëkk wi yu jiitu wi. alxaafid almundiri nee na salaatu tasbix wax ju bare bari wax nañ ko ci, waaye nee na bu ñu yemee ci bi ñu waxtaane woon keroog rek, waxtaan wi jiitu nee na doy na sëkk ci defin woowu. niñ leen ko waxe woon ne salaatu tasbix ñeenti ràkk la, ñeenti ràkk yépp ñu bokk nuñ koy defee. mooy boo kàbbaree ba jàng al fatiha aku saar nga wax subhanallah walhamdulillah wa la ilaha illa allah wallahu akbar fukki yoon ak juróom. ci taxawaay boobu dong nga koy wax fukki yoon ak juróom. boo rukkoo nga wax ko fukki yoon, boo siggee ci rukkoo ba taxaw nga wax ko fukki yoon, boo sujjootee nga wax ko fukki yoon, boo siggee sujjoot ba toog nga wax ko fukki yoon, boo sujjootaatee ñaareelu yoon nga wax ko fukki yoon, boo toogee ca jógee ca sujjootu ñaareel ba nga wax ko fukki yoon. ci la sallallahu alayhi wa sallam wax ne juróom-ñaar fukk ak juróom ci ay tasbihaat danga ko am ci ràkk bu ne. kon noonu nga defee ràkk bu njëkk bi, noonu ngay defee waat ñeenti ràkk yépp. al Bayhaqi andi na ne Abdullah ibn al Mubarak nee na noonu yi la ko gaa yu baax yi daal defee. wax na sax moom ibnul Mubarak ne bu fekkee danga koy julli ci guddi, nee na li ñu gën a sopp mooy nga def ko ñaar-ñaar. boo jullee ñaar ràkk sëlmal, julliwaat ñaar ràkk sëlmal, nee na moo gën. bu fekkee nee na bëccëg nga koy julli, nee na bu la neexee mën nga koo ñaar-ñaar, maanaam ñaar ràkk yu ne nga sëlmal. nee na bu la neexee tamit mën nga koo wéyal rek, boo julli ñeenti ràkk yépp doo ko def benn sëlmal. mu leeral ci tamit ne ni nga daa julli farata yi, nga xam ne boo rukkoo wax subhaana rabbil azim subhaana rabbil azim subhaana rabbil azim ñetti yoon. nee na tamit ci salaatu tasbix, nee na loolu ngay jiital njëkk doog indi sàbbal yooyu. kon boo rukkoo dangay wax subhaana rabbil azim subhaana rabbil azim subhaana rabbil azim ñetti yoon comme ni nga koy defee ci julli farata, doog a indi nag subhaanallah walhamdulillah wa la ilaha illa allah wallahu akbar fukki yoon. nee na tamit woo daan sujjoot ci julli farata wala yeneen julli naafile yi di wax subhaana rabbil ala ñetti yoon. nee na noonu tamit ci salaatu tasbix moom ngay njëkkee, nga xam ne kon boo sujjootee da ngay jiital subhaana rabbil ala subhaana rabbil ala subhaana rabbil ala, dooga nag indi sàbbal yi muy subhaanallah walhamdulillah wa la ilaha illa allah wallahu akbar fukki yoon. kon loolu lu ci mat a xam la, ay leeral la yoo xam ne Abdullah ibn al-Mubarak moo ko wax. mu ne tamit moom ibn al-Mubarak bu fekkee da nga ci def sujjootu sahwi, maanaam boo juumoon ci julli nga yokk ci wala nga wàññi ci di ko sujjootal ba'da salaam wala qabla salaam, nee na sujjoot yooyee doo ca sàbbaal, doo ca wax subhanallah walhamdulillah wa la ilaha illa allah wallahu akbar comme ni nga ko defee woon ci yeneen sujjoot yi. nee na doo ko ci def, ndax kat nee na li nga war a wax subhanallah walhamdulillah wa la ilaha illa allah wallahu akbar ci ñeenti rakk yépp boo ko totalisé, boo ko boolee ñetti téeméer la war a doon. te sujjootu saxwi yi maanaam boo ko ca defee kon lim boobu day ëpp. te sallallahu alayhi wa sallam waxoon na ne rakk bu ne juróom-ñaar fukk ak juróom lay doon. loolu lépp boo ko boolee muy ñetti téeméer. kon boo ca boole sujjóot sax way di ko ca wax day ëpp.
moo tax mu ne kon sujjóot sahwi yi boo ko ci dee def sujjóot sahwi yi doo ko ci def comme ni koy defee ci sujjóot normal yi. kon li gën a wér ci borom xam-xam yi wax ko te andi ko ci téere yu bari mooy doxin wi. teewul nag néewuñu na leen wérut waaw bu ko defee boo dajeek yeneeni doxalin wudul wi bul jàpp ne ñooñu wérlewuñ waaye ñoom borom xam ne dañoo wax ni bii moo gën a wér segam nag lu gën rekk lañuy wër kon dañuy jàpp ci li gën ñu sukkandiku ca di ci sàkku lañu bëgg. mu amaat yeneen ni leeral ci biir mooy ne at-Tabarani wax na ne taaye ju mujj ya maanaam boo defoon ñeenti ràkk yi ba ca taaye ju mujj ya boo siggee ca sujjóotum ñaareel ba toog ba def subhanallah walhamdulillah wa la ilaha illa allah wallahu akbar fukki yoon ca ngay door a taayaa. boo taayaa nee na bala ngaa sëlmal dafa am ñaan goo war a ñaan moom Tabaraani andi na ko bala ngaa sëlmal ñaan googu mooy lii: allahumma inni as'aluka tawfiqa ahli alhuda wa a'mala ahli alyaqini wa munasahata ahli altawbati wa azma ahli alsabri wa jidda ahli alkhashyati wa talaba ahli alraghbati wa ta'abbuda ahli alwara'i wa 'irfana ahli al'ilmi hatta akhafaka allahumma makhafatan tahjuzuni 'an ma'siyatika hatta a'mala li ta'atika 'amalan astahiqqu bihi ridaka wa hatta unasihaka bit-tawbati khawfan minka wa hatta ukhlisa laka an-nasihata haya'an minka wa hatta atawakkala alayka fi al-umuri husna dhannin bika subhana khaliqun nur. noonu la ko Cheikh Abdul Wahhab Ash-Sha'rani indee ci Lawaqihul Anwar. kon Tabarani moo solo loolu ne boo taayaa ba nag bala nga sëlmal danga war a wax loolu dooga sëlmal. waaye bu ñu sukkandikoo ci hadiis bi tamit ku ko mënut ñaan googu ku ko mën a gut man ngaa teewut jëru ngay xaar ba mën ko dooga julli gi man ngaa tàmbali di julli gi teewut ni ñu ko waxee ci hadiis bi la nga ciy sàkku suñu borom dana ko def bi idnillah. bu ko defee nag ñàkk a man googu rek nag mu tax nga bañ koo jàng, ndax jàng bi ba di ko def tamit ak ndolleen la. kon da nga koy jéem a man jéem ko caa yokk nga xam ne bala ngaa sëlmal rek nga ñaan ko, ndax ak ñaan ko am solo la. kon danañ ñëwaat ci yeneen i leeral ngir waxtaan wi bañ a gudd. yow mi doon déglu waxtaan wi ñoo ngi sàkku ci yow nga julli ci ngën gi mi def sallallahu alayhi wa sallam, doonte da nga naan sallallahu ala muhammadin. اللهم صل على سيدنا مولانا محمد النبي الأمي وعلى آله وصحبه وخير خديمه وسلم، والسلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. شهر رمضان الذي أنزل فيه القرآن هدى للناس وبينات من الهدى والفرقان، فمن شهد منكم الشهر فليصمه، ومن كان مريضا أو على سفر فعدة من أيام أخر، يريد الله بكم اليسر ولا يريد بكم العسر، ولتكملوا العدة ولتكبروا الله على ما هداكم ولعلكم تشكرون.